moom mooy kan moom mooy ki nga xamante mooy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin mi nga xamante moo yor kër maama mi yor li nga xam ne mooy moom it mission kër gi yor lépp kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick kilifaam way juram jox ko muy Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour ñu ñaanal ko moom it yàlla may ko gudd fan ak wér bàyyi ko fi moom it mu yàgg ñoo jiite waaye ñaanal suñu directeur général Cheikh Seydi Mouhamadul Mokhtar Ndiaye ñaanal ko yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram te bàyyi ko fi nag lii bu ñu ko amee wala ñu mën ko gannaaw yàlla Cheikh Seydi Mouhamadul Mokhtar la waaye liggéeyal rek maam Cheikh Seydi Hadji Malick waaye liggéeyal rek ki nga xamante ni mooy yonti yàlla Mouhamed liggéeyal maam Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif waaye liggéeyal yàlla jël ko lépp nag jagle ko maam Cheikh Seydi Hadji Malick ba nu tuddee télé bi Malikia TV leer maam Cheikh Seydi Hadji Malick kon Mouhamadul Mokhtar ñi ngi lay ziar di la nuyu di la ñaan yàlla may la gudd fan ak wér musal la ci ndok ak pexem noonu ñu ngi ñëwaat dellu siwaat nañ ci yéen nag ak seen émission bi ngeen xamante ni mooy Malikia TV mooy émission bi nga xam mooy Juma Mubarak fan fii ci Malikia TV leeru maam Cheikh Seydi Hadji Malick waaye tey nag ñu ngi koy defee ci barab bi nga xamante ni mooy barabu kan mooy barabu borom kaare ba barabu kan barabu ki nga xamante ni mooy secrétaire Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu barabu kan barabu ki nga xamante ni du tas yàlla du doo jël sa yaakaar mukk jaarale ko ci yàlla yéena ko Serigne Babacar Sy sa yaakaar di tas kooku mooy kan kooku mooy maam Cheikh Seydi Aboubacar Sy bu maam Cheikh Seydi Hadji Malick borom bone kaare bi tey ñi ngi ci barabam fa la ñuy defee lii nga xamante ne mooy Juma Mubarak ànd ceeg le grand professeur di Alhaji Mouhamadul Mekoum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Haaji Maam As Mbaye ñoo ngi lay fay nuyoo di la ziyaara di la baalu xaq bu baax te di la baal di ñaan yàlla buur bi mu boole nu jéggal ñun ñëpp incha allah di ziyaara xadara bii nga xam ne ci lañ teew tey te mooy alxadara al malikiya di ndokkeel waa xadara bi yëpp di leen ziyaara te di leen bége te di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla buur bi mu boole ñu jéggal waaye di nuyoo jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaaraat yooyu alxalifa Serigne Babacar Sy Mansour ayyadahu llahu wa nasarahu wa nasara kulla man nasarahu bi jaahi jaddihi Maodo di nuyu xaritam rakkam féeteem léppam Hadji Malick Sy Maodo ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko bégatee di ko kontaanee bu baax si Malick di ko ñaanal moom it wax dëgg yàlla ci taxawaay ak yëpp démb rek ñu ngi koy seetaan ci ziyaara bi nga xam ne moom la ko waa daayiratul kiram ziyaara ji woon muy ziyaara bu am solo ñu ngi leen di ziyaar bu baax ñoom ñëpp di leen ñaanal yàlla na yàlla guddal seen fan yàlla sàmm leen yàlla aar leen naal yeeg mébét yeeg bëgg-bëgg yi bari na ci kër maam ji waaye yàlla na yàlla mottali lépp incha allah waaye noonu la ñuy nuyoo it ki nga xam ne mooy Cheikh Seydi Mouhamadunil Moustapha raisu dairatul mustarshidin wal mustarshida bàyyi capitaine ak maam Cheikh ak soxna Fatima ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko béggee di ko jox wàcc waaye moom it si Malick waaye noonu la ñuy nuyoo Serigne Moustapha Sy Al Amin moom it ñu ngi koy nuyu muy kenn ci jàmbaari kër gi waaye di kenn ci ndeyjooru kër gi ñu ngi koy bégg bu baax te di ko kontaanee moom it wax dëgg yàlla di nuyu Ndiol Fouta borom daara ji ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax te di ko kontaanee Maam As nuyu mboolem téléspectateur ak téléspectatrice yu Malikia TV fu ñu mën a nekk fi masharixil ardi wa magharibiha tey nag yaakaar naa góor gi nekk sama ginnaaw mooy ki waral coow li mooy Serigne Babacar Sy Sidi Fagay dem Sidi Fagay ma ca Jawar waaw Sidi Fagay dem ma ca Jawar waaw ñu ngi koy nuyu di ko ziar waaw buñ ko nuyoo daf ñuy fay kon ñu ngi koy nuyu waaw moom buñ ko nuyoo rek mu fay ñu kon ñu ngi koy nuyu baax te di ko ziar bu baax a baax di ko kontaanee wax dëgg yàlla moom Serigne Babacar Sy xam nga kon teenu ko wax asalaamaaleykum maam nañ ko wax asalaamaaleykum yaa Cheikh al Khalifa maam Cheikh Seydi Aboubacar Sy waaw nañ ko nuyu buñ ko nuyoo mu fay ñu kon nuyu nañ ko moom mooy premier xalifa bu Cheikh Seydil Hadji Malick kon kañ turandoom la doon rek ni Aboubacar ni Siddiq nekkee premier xalifa bu yonente yàlla Muhammad waaw sallallahu alayhi wa sallam xam nga yonente bi mu fi jógee Aboubacar ni Siddiq moom moo ko wuutu waaw Cheikh Seydil Hadji Malick bi mu fi jógee Serigne Babacar Sy moom moo ko wuutu wuutu wu rafet waaye fi ngay xamee dooleem ak xilaafaam dëgg-dëgg boo ko xamee sëñ Babacar Sy moom kan moom sëñ Babacar Sy moom Serigne Babacar Sy waaw mii suñu ginnaaw waaw boo bëggee xam dooleem dëgg-dëgg ci xilaafa gi da nga koy laaj ay rakkam
ku ci mel ne si Alxaaji Abdou Aziz Dabakh. waaw kooku moom. waaw sëñ Babacar si mooy sëriñam. dafa nangul dafa teel a nangul sëriñ Babacar si moom Alxaaji Abdou Aziz Dabakh. wax na dëgg. waaw xam nga olof yi dañuy wax ni nangu cër la. nangu cër la koo gis mu nangu rek. waaw bu la neexee nga d'accord ne am na cër. dëgg la. waaw Alaaji Abdu nag dafa teel a nangul magam jii di Serigne Babacar Sy. Sidi Fa ngay dem moom si yàlla. xam nga boo demee ci xasida yi am na xasida goo xam ne daf ni Seydil Hadji Malick yow jaamub Cheikh Tidiane nga. waaw. xaadimuhum. waaw léegi man Alaaji Abdu man sab jaam laa yow mi nekk jaamub Cheikh man Alaaji Abdu man yow sab jaam laa. dëgg la. boo nga dëgg de jaamu ma de. wallaahi si Alxaaji Abdou Aziz Dabakh. léegi nag Alaaji Abdu jaamu baayam la. waaw. léegi bu fi baayam nekkatul ku mu war a doon jaamam. Cheikh Seydi Aboubacar Sy. taawu baayam. borom kaare bi. moo tax bi fi Seydil Hadji Malick jugee. buum gi mu yeewoon ci baatam jox ko Seydil Hadji Malick yeewu ko da koo ŋàbbaat teg ko ci loxoy sëñ Babacar ni ko wommat ma fu la neex jëme. loolu moom àdduna bépp seede na ko. waaw wommat ma fu la neex jëme. xam nga soxna Sufiyatu Ñang bokk na ci nettali yu ñu siiw yi ñuy nettali keroog bi góor gi génnee àdduna. Cheikh Seydil Hadji Malick. radiyallahu taala. mu dajale maam Habib. maam Mansour bal xaw mi bàyyi xali ba fii nekk. waaw ak maam Alxaaji Abdou Aziz Dabakh mii may waxtaanee. waaw. dajale leen andi leen ci sëñ Babacar Sy. ni ko Babacar mu ni ko mu ni ko juraluma la ay rakk. juraluma la ay taalibe. ay jaam laa la jural. mu ni ko ñii say jaam la muy maam Habib. maam Habib. muy maam Mansour bal xaw mi. muy Alxaaji Abdou Aziz Dabakh mii mu ni ko ñii say jaam lañu. waaw mu ni ko juraluma la ay rakk. ay jaam laa la jural. mbaax googu ñëpp dañ cee war a jàng. maam Mansour. ak Serigne Babacar ñoo bokk benn baay. waaw. maam Abdou ak Serigne Babacar ñoo bokk benn baay. dëgg la. maam Habib ak Serigne Babacar ñoo bokk benn baay. jigéen ju ñuy wax soxna Sofiyatu Ñang moo leen jur. wax nga dëgg de. kon yaakaar naa bu dee for rek fa for yam àgg nañ fa. waaw ànd ak loolu lépp mu jébbal leen Serigne Babacar Sy ni ko ñii duñ say rak say jaam lañu. gëlli rek. moo tax keroog bi Seydil Hadji Malick génnee àdduna. Alaaji Abdou ñëw feddali njaam googu. sukk ci kanamu sëñ Babacar Sy wan ko ni man sab jaam laa. ndax nag yaa sayidi yaa abal mansuuri. tukumu. ñaar la xam nga yaa sayidi yaa abal mansuuri ji tukumoo. waaw waaye dafa wax di beneen xasida gi ni yaa sayidi yaa abal mansuuri ni malja ana. waaw. su'unana ba'da rabbil arsi yaa yéwénal. waaw. yaa yéwénal. waaw boobu ma nga ca wolofal ba. ñu ni ko kooku xamuñu ko mu ni salila usbaana. jaamu seex ba xaadimahu. waaw mu ni ko yow it sab jaama ngi moom itam di sakku min ka nixal. mu ni jox ko li muy laaj. abi may yaa ngi fi yow ni xasar. li mu bëgg am nga ko yow bàyyi xalifa joxal. waaw dëgg la. li mu bëgg yor nga ko jox ko ko. waaw. mel na Seydil Hadji Malick dafa dëneerlu. pour di ko yaakaarloo feneen mu ni ko bàyyi ba ma joxul du ma am. ndax du ma uti ci kenn. moom maam Abdou mu ni bàyyam Alaaji Malick boo ma joxul du ma am ndax man li ma bëgg yaa ko yor yow Maodo. kooku Seydi Hadji Malick ku mu joxul fooy amee. waaw moo tax mu ni ko adrik bu na yaka haza la rajaa lahu siwaaka baadal ali wal Mustafa te fenul wa cheikhina Ahmad Tidiane waarisihi qutbil wujudi lazi mawlaahu moo ko kawel. sëñ Babacar Sy Alaaji Abdou door a gestu nag magam ji nag sëñ Babacar Sy. Sidi Fa ngay demoon ni bàyyam ab xayta baadaka matxan laa yumaasiluhu matxun la dal kuramaan yém dégg nga ko fenn waxal wala nee na Seydil Hadji Malick bi muy dem ñaari kiraama na fi bàyyi. kiraama bu njëkk bi ab téere la beneen kiraama bi ab ak nit la. téere bi mooy xilaasu zahab. waaw wax naa la ko ci la Alaaji Malick jommalee arab ci la jommalee ajam ci la jommalee ku ñuul ci la jommalee ku weex. dëgg la Alaaji Abdou nee na ku ne jàng na siira waaye kenn mësagul teg sa bët ci téere bu mel ne xilaasu zahab. déedéet. fii siirati xayril arab amul du am nag incha allah. nee na kon xilaasu zahab. ayatun la min ayaati Cheikh Seydil Hadji Malick. kenn werante wu. waaw sama génn góor mu ni ma Miftaax ma ne ko buñ demee àjjana buñ fa jàngul xilaasu zahab neexul.
bu demee àjjana. buñ demee ba àjjana. àjjana ji yàlla neexal ba mu neex. nii la àjjana mel. foog ñu jàng fa góor gi nee na àjjana bu amul xilaasu zahab neexul. foog ñu jàng fa miimi yëpp Seydi Hadji Malick. foog ñu daaj fa miimi yëpp rim bu neex. waaw àjjana door a mën a. rim bi ñuy rim rek. waaye lii ñuy déglu ci Malick. non lii foog ñu déglu ko àjjana. dañ ko déglu àjjana waaye mënuñ. kon xilaasu zahab dafa bokk ci kéemtaani Cheikh Seydi Hadji Malick. radiyallahu taala anhu. waaw beneen kéemtaan bi mooy Serigne Babacar Sy. Sidi Fagay Demba ma ci jaar borom bone carré bi. nit jur na doom ba taay waaye jur doom ju mel ne Serigne Babacar Sy tëna la. Miftah moo tax mu ni ko xalafta nawabta maljan laa masila lahu fii asrihi ab kemam wallahi kenn gisul. dëgg la maam Abdou mooy wax ba tey mu ni ko xalafta yow Seydil Hadji Malick xalifaal nga. mooy bàyyi nga fi ku la wuutu. waaye nawabta wuutal nga maljan koo xam ne wiiruwaay la boo xam ne laa masila déet benn kem lahu di ko ñeel fii asrihi ci kemam ci jamonom. wallahi kenn gisul. nee na sëñ Babacar Sy dund na ba fekki bàyyam ku mel ne moom feeñul ci jamono. fu mu fii feeñee borom ñu ne ko Alaaji Abdou da ngay wax te ki ngay wax da nga koo xaw a lëm de doo ñu ko leeralal. mu ni sayxul xalifati laay wax. waaw bahrul ilmi wal xikami. xaami shariati hadina li xayri subul. moom mooy yeete de. muy yeete tey gindi. man qad jaa yasaluhu an diinihi lu ko réer. waajaa ngi yow jafandu. moom rek lañu jafandu moo tax tey mooy borom ziar bi. mooy jàpp raw gi ku fi ñëw tey mooy jàpp raw gi. mu ni jafandul de. wallaahi waaw ñu ni ko ndax lan mu ni ndax mbuutum tariixa bi. moo naan géej ga lépp ba mu. jeex in kunta jaaxilahu Abdal Aziz Fasal. nee na tariixatu Tijaan. mbuut mi ko yor. Serigne Babacar Sy bu doon géej la naan na ko. moo naan géej ga lépp yamu ca nag mu ni ko gaaluk sariatu mooy capitaine ba mooy ki ko lax kuy tukki dugg ca insha al azizu yasil. mais Miftah gaalu sharia bi nga wax. gaalu sharia. la maam Cheikh El Hadj Abdoulaye Dabakh bu Serigne Babacar Sy. moo ko wax. mooy gaalu sharia bi. nee na xalifa mooy capitaine ba mooy. اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم. اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم. اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم. خليفة الشيخ والمختار يا في دمر يا فجل دين أيدان تني فلا خليفة الشيخ والمختار يا في دمر يا فجل دين أيدان تني حمدا لله الكريم خصنا تلوبر ينغنيل الكودف ما يدف لفين خليفة الشيخ والمختار يا في دبر يا فجر عندنا أيدان واي أكيد جل على خير البرية من لا وخير واختارني بلا خليفة الشيخ والمختار يا في الدمر يا فجر بلا أيدان ويكدي بجرم يرم مسكين منيو غتر واجنيو فجل اجم تدو فيبر خليفة الشيخ والمختار يا في دبر يا فجل بلا ايدان استجيب ايوا توس لنتباك وكبل أني توس لنتباك وكبل أني توس لنتباك وكبل أنا بني توس لنتباك وكبل أني دان سجيكا
تثبت مدي بربك جر من المسيد المجيد كامل رجني ووافر رجسني بقول تمام بسبب بموي كمال جا تبموي بحسب بموي تربت بموي جيتار تبموي فافار ليلي وربولن كوخينا بولن بلخ بلن تماي جبلن جنجم يبلن بابوجي ويكشعر مستفعل لففائل ويبسيطني حيوائدك يومي نجبات زمر عتيقني إنه حمرك مايكي كجر دايدانه ويكي رك مو متفرفر لين جمعي كوشي فردو سكن دولاره أكرم بي إنه حقا خير وزيد يلا ميل في بيلا خمني عبر يلا ميل في بيلا خمني أجبولن خلو تبولن غايو دي إن لنا قرسي جفتلو دمو نكو دي ودي كلنا خنا تخوتم متيدين لك دي لا لا سينجي سوتولو دمو نكو دي ود كلنا خنا تخوتم متيدين لك دي waaw mbay daa taxaw tem tey digle ka def waaw mbay daa taxaw tem tey digle ka def yaay dala daa taxaw tem tey xalifa ko sula tooñ borom daa taxaw tem tey xalifa mo sula tooñ boromam daa taxaw mooy borom ziyaara général daa taxaw tem digle ka def daa taxaw mooy borom ziyaara général daa taxaw tem digle ka def waaw boromam daa taxaw moom ziyaara général daa taxaw tem xalifa kasiir borom daa taxaw mooy borom ziyaara général daa taxaw tem digle ka def la la war mbay daa taxaw tem digle ka def waa daa taxaw tem digle ka def la la daa taxaw bay al-amin al-amin daa taxaw tem digle ka def ala wa huwa nuurun min xalifati Malik naam ala huwa nuurun xam nga Seydou da doon bëgg a jël rajo bi pour defaat tour du table ndokkeel ñiy dugg ak ñiy seetaan waaye Pape Abdou mi kenn xamul noo koy ala huwa nuurun min xalifati Malik ñu waral loolu ala adatu ardin la mooy yëgoo ma yëgal la boo nekkoon yëg nga ma fàttali la boo yëgul woon déglu ma wax la ala wa huwa nuurun wa huwa kii nga xam ni moo tax ma satt sama xalima gi taxoon ma toog ba pare jëlaat kàddu gi kan la wa huwa kooku le kan la nuurun leer la boo xamante ni bii min xalifati Malikin mi nga bàyyi yoon ci ki wutu Seydou Hadji Malick sami atiqillahi qutbi abi bakri xam nga li ci gën a neex xolal huwa xalifatu neel benn huwa abul xulafa yi neel ñaar samiyul xalifati Cheikh El Hadj Abdou Aziz Malick ne amin taxta junxi layli abul xulafa yi mooy bàyyi sëñ Mansour borom daara ji daan jàngale borom saamaam nee na loo teg
amin taxta junxi llayli abul xulafa i mooy borom wala qad darastu suuna hadi daari góor ga ci ruquba sëriñ si Ahmad Tidiane si loo teg amin taxta junxi llayli abul xulafa i mooy baayu al amin aminul xadrati aminul ummati baayu sëñ Moustapha si al amin loo teg amin taxta junxi llayli su ma koy tëjee nag mooy turandoo xalifa bi sëñ Babacar Si Mansour turandoo sëriñ Mbay Si Mansour amin taxta junxi llayli ndax li may séen ci suufu mbiccu la nam ngi lan la turandoo sëriñ Mbay Si Abdou amin taxta junxi llayli mooy turandoo sëñ Baye Si Abdoul Aziz Dabakh maa la ko may turandoo sëriñ Mbay Si Abdou amin taxta junxi llayli moo ndax li ma gis muy feeñ ci mbiccu lëndëm ji lan la Abdoul Aziz barqun diyaa'uhu ndax dafa mel ni melax daal mooy melax ci suufu lëndëm gi wala li may gis dàq loolu bi sharqin ci penku wa garbin wala ci soowu am talaatul badri wala sax yooyu yëpp amul weer wee feeñ am irtafaat wala dafa yëkkatiku an wajhi salma ci kanamu ndaw soo xam ni dafa jongama jekk rafet te demul albaraqi ta muy salma mu mel ni dañoo dindi barko bam defoon min ma yatalahat lana lam'atu thagri wala am laaxat wala dafa feeñ lanaa ñeen ñu lam'atu thagr xam nga luy thagr thagru mooy min ma yatalahat lana lam'atu thagri ndax da nga gis daw suñu wax may moom la yàlla bind ba def ci moom sàkkala min ma yatalahat lana lam'atu thagri xam nga taaru am na waaye gën a taaru am na wa kullu jamilin fa rasulu ajmalu minhu waaye góor gi nee na may rek xam la lana lam'atu thagri góor gi nee na du mayeta du barqa du kenn kii feeñ kan la mooy sëñ Babacar Si wa haasha wa kala haasha wa kala déedéet jomb na du doolu kullu dhalika lam yakun yi ma lay wax yëpp benn amu ci li am lan la ta'ammal tara jëlal sa temps nga toog di nga xam ki may wax kan la ma qultu haqqan akhal hijri boo yàkkamtiwul yow bu borom xel alxijru mooy alxija mooy al aqru bu nekkee am nga xel di nga xam ne kii ma lay wax mooy waa ji ala wa nuuru li may gis ndekete leer yooyu du loolu yi jolli kan la mooy leeru góor gi nga xam ne bati malikin mooy borom li siqaama ja mooy borom ndaag la mooy borom cekk borom jegg borom nañ borom gàññ borom ràññ sami atiqillahi sëñ Babacar Si mooy góor gi nga xam ne bu xasee teg tànk bi sëñ Babacar nee na su ma tegee sama tànk aw ma droit yëkkati ko fii ak pepp suuf yi nekk ci kaw suuf yëpp sama tànk bi leen laal Pape Abdou sëñ Babacar ne su ma tegee sama tànk aw ma droit yëkkati ko fii ak suuf si sàbbaalu ba pare Allahu akbar sami يقول atiqillahi القطب إذا قام لله إذا توجه إلى الله ومقصده إلى الله وغاية منتهاه هو الله وأن إلى ربك المنتهى sëñ Babacar ma tegee beneen tànk bi fii ak asamaan ak suuf dégguma ku ci nekk la ngay raisonné sëñ Babacar Si alqutbul jaami alfadlul jaami ibnu Seydi Hadji Malick nee na amul droit teg beneen moo tax mu daan toog Sénégal daje Tiwaawan daje ñëpp bëgg gis sëñ Babacar Si muy doxantu اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم اللهم صل وسلم على نبي barakallahu gis ngeen ko xam ngeen ndok rek mooy am waaw ndax affaire électricité moo mel noonu courant bi ñu ciy jégalu bu baax ci nga xamante ni moom mooy ndog boobu ñu ngi leen di jégalu bu baax di baalu xaq bu baax téléspectateur Malikia TV ak téléspectatrice Malikia TV di leen jégalu bu baax te xam ne ndog la Alhaji Miftaax dafa am foo xamante ni da nga fa newoon. ci Serigne Babacar Sy. waaw damaa ngi doon wax ci li nga xamante ni moom la Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh wax. ci moom Serigne Babacar Sy. radiyallahu taala waaw nga necc nag. waaw foofu yàlla indi ndog waaye yàlla indiwaat na mbir mi. nga àggale ñu foofu tuuti ñu am feneen fu ñu dugg ci Serigne Babacar Sy. waaw jërëjëf ñu ngi nuyu téléspectateurs yi leen wax ni mbirum technique moom moo mel noonu. rawatina boo génnee. waaye lépp rek ci liggéey bi la bokk. boo defee maa ngi woon ci diggante Alaaji Abdou. ak magam jooju di Serigne Babacar Sy. fi mu jaar ak moom xam nga ziar bii ñuy def Alaaji Abdou liggéey na ci xasida. waaw liggéey na ci xasida di ñu wax dama bëggoon nga àggale. waaw fi nga tolloon ci li mu doon wax tuuti rek. waaw xam nga. waaw. Alaaji Abdou ak Serigne Babacar Sy. dafa nekk relation bu yàgg.
ndeysaan ci bëggeel gi Alaaji Abdou wax na ni ñiy woote ni dañoo bëgg Serigne Babacar Sy ñëpp buñ jëloon seen cofeel teg ko ci balance jël man sama cofeel Alaaji Abdou teg ko ci balance ma daan leen waaw loolu wax na ko moom nee na ñiy woote ni dañoo bëgg Serigne Babacar Sy yëpp maa leen gën a bëgg Serigne Babacar Sy loolu moom am na waaw te loolu moom yamul ci wax ko moom da koo bind moom da koo bind moom yaxal ko ba pare da koo jëfe tamit ñëpp xam ni kii dafa bëgg magam ji di Serigne Babacar Sy wallahi xam nga bokk na ci liy tegtale da koo bëgg xasidaam gu réy gam defoon ci moom yaakaar naa mi ngi ko ràbbee woon olof ak arab ca hamdan li rabbin karimin xasana ci lu biir waaw ci ay ngëneelam ki tax ma jug di fent chaar waaw ak di julli ala xayril bariyati man waaw mawlaahu xayyarahu faxtaara nekk di lar wa alihi lxurri usdi diini qaatibatan zawi tuqaa wa nuqaa wal faxri ali badar ñu ne ko pour lan mu ne ngir tàgg koo xam ni waaw ay xar baaxam ak li ci moom minal fadaa ili kon ngeen mooy ci moom bu dëgër Alaaji Abdou mu ne nee leen xeram te ni miig yéen ñëpp déglu ma tuut bihi ci sëñ Babacar Sy uallimukum laa leen di xamal maa loo xam ni loolu ma leen di xamal ci sëñ Babacar Sy ahsanu durr moo gën a kawe wurusu durr Alaaji Abdou mu ne bu leen di gam-gamle mbër waa daaki suq ak i nguux te xam ni siiru bu dee fàdditu tax mu di kar Alaaji Abdou mu ni xalifatu sayxi wal muxtaari yaa fi di mbër yaa fi fajal diine ay daanam te ñëpp la war mu ni ko si ub nga lambu ji haazal asr kenn du ko miim ku nekk sempi na sampam dellu góor ni ki xar mu ni ko xul ma tachaaw bi mal wahaabu moo la ko may min fadlihi lépp loo wax loola am nga ca dur mu ni ko nag laa xarwa an yarisal mawludu waliduhu mu ni ko loolu xawlun xadimun la te wal xawlu fii ka zahar xam nga Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo njëkk a wane ni moom ci boppam mooy xalifab Cheikh Seydil Hadji Malick moom Serigne Babacar Sy waaw moo ko bindal boppam laa xarwa in yarisal walidu bi walidin fardan isa fuqidal walidu bi sharikin loolu sëñ Babacar Sy moo ko wayal boppam waaw laa xarwa in yarisal walidu bi walidin sëñ Babacar Sy mu ni du kirim du lu garaaw bu bàyyi génnee àdduna doom wuutu ko mu ni fardan rawatina nang isa fuqidal walid boo xamee ni doom ja ñàkk na bi sharikin benn aji bokkaale bàyyi génn àdduna bàyyi fi doom joo xam ne kenn xëccewul ak moom ku ne xam na ne dooma koy donn dëgg la Alaaji Abdu nee na lii min akabiri dalil maanaam mi ngi bokk ci dalil yi nga xam ne moom moo gën a màgg ci ni seexal xalifa mooy xalifa baayam mooy xalifa Seydil Hadji Malick moom nee na beneen bi ci des dañ koo laaj Serigne Seydil Hadji Malick pourtant maam Abdou wax na ko ca yaa waarisal xutbi waaw ak maamam te wuutu sa maam waaw Cheikh Masaa'ixi fil islam doon a faxar waaw beneen bi ci des Alaaji Abdou nee na góor gu ñuy wax Amady Mbaye Maodo maam Ahmad Mbaye Maodo mi nga xam ne moo jur Baye Alxaaji Mansour Mbaye mii xam nga maam Ahmad Mbaye Maodo ñun dañ koo jàppee woon rek muy géwalu kër gi waaw nitu yàlla la Ahmad Mbaye Maodo maam Ahmad Mbaye Maodo nitu yàlla la woon waaw nitu yàlla tax mu mën a jur ku mel ne Alaaji Mansour Mbaye waaye ma nga ko ñaanal nitu yàlla la wallaay doom si Alaaji Abdou nee na góor gi Ahmad Mbaye Maodo daf maa nettali ni ma magi daara yi dañoo masal laaj waaw Alaaji Malick ni ko waa góor gi yow bis boo fi jógee ku lay wuutu xam nga magi daara lu ne danañ ko laaj ñu laaj loolu Seydil Hadji Malick ni ko waa yow góor gi bis boo fi jógee woon kan moo lay wuutu Maodo ni leen zalika bi yadillaahi laa bi yaddi Maodo mun leen loolu ci loxob yàlla nekk waaye nekkul ci loxob Maodo waaye nag wa man arada allahu an yakuna li xalifatan sa taarifunahu baadi Alaaji Malick mu neen ku yàlla namm nga nekk sama xalifa su ma fi jógee da ngeen ko xam Alaaji Abdou mu ni keroog ba Seydil Hadji Malick tëddee yaramam diis mu war a dem zaawiye ba gàmmu ji yëg ni yaramam diis na mënatul a dem mu woolu Serigne Babacar Sy Alaaji Abdou joxe ñetti dëkk ni ñetti dëkk yi benn la ci sëñ Babacar Sy nekkoon ñu woolu ko mu ñëw benn mi ngi woon Louga wala mu nekkoon Ndar wala mu nekkoon Dakar nee nañu woolu sëñ Babacar Sy ñëw Alaaji Malick boole kaak mag ñam koy booleel ni ko dem leen ca zaawiya ba ngeen taxawee gàmmu gi Alaaji Abdou nee na keroog ku am xel xam nga ni sëñ Babacar mooy xalifa baayam ndax mooy ki jiite nit ñi fekk baayam di dund Abu Bakarin Siddiq mooy ki jiite jullit ñi fekk yonent yàlla ma xam ne tëdd ci lalu feebar nee na keroog ku am xel xam nga ni lii ab junj la lépp da ko nuru yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp da ko nuru yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nag kooku mooy Serigne Babacar Sy maam Aline Gueye ku ne xam na kan mooy maam Aline Gueye moom waxuma la moom dafa fekk yëf yi moom da koo fekke moom dafa fekke da caa bokk keroog bi Seydil Hadji Malick génnee àdduna da koo jooyee xasida gu rëy waaw
xasida gi mi ngi siiwee ci ala yawmuhu yawmu sulaasa bi zuhrihi waaye xasida gi mi ngi tudd izhaaru niya fii taarixi ufuli samsihi as-sunniya noonu la xasida gi tudd matla bi boo demee mooy waddan anka atlaalan bi burqati shahmadin li xawlata ma tawsa fiha bi ka ismidi wa ma qawlu layla wa rababin wa fartana wa ma qawlu hindin bal hasalma wa mahdadin wa da zikra ayaami siba wa layaaliha wa da anka tazkar al maghani li xurradi ñu ni ko nu ñuy def mu ni walakin tafakkar kayfa dijaatu jihbizin habibin xalilil kulli barrin wa murshidi walakin tafakkar kayfa dijaatu sayidi lada rawdihi wal xadbu asqala an dadin maam Aline Gueye mu ni walakin tafakkar kayfa dijaatu muhtadan dégg nga kan naj mi duja bal badrihal mutawaqidi walakin tafakkar kayfa dijaatu muxtafan bihi sunnatul haadi nabi muhammadin walakin tafakkar kayfa dijaatu walidin raufin rahimin kaasifil ghammi munjidi walakin tafakkar kayfa dijaatu muslikin tariqa kiramil qawmi dégg nga zahin wa muzahadin noonu la ko toppee ba keroog muy wax naan waman lii bi ixraajil xaqaiqi naasixan waman lii bi warsin bal junaydee xasida googu boo ko toppee mam Aline Gueye dafa jooy Seydil Hadji Malick ba ci yàgg mu ne taras bàyyi jooy mag ñi laaj ko ni ko waaye yow yaa jooy Alaaji Malick ba ci yàgg nga noppi ni taras jooyatoo lu waral yëfi mu ni waaw da ngeen ma koy laaj ñu ni ko laaj nañ la ko mu ni jooy yi li ko waral mooy ku ñàkk ku toll ne Alaaji Malick war a jooy ñu ni ko loolu dëgg la ñu ni ko léegi lan moo tax nga toog ba ci yàgg nga noppi jooyatoo mu ni waaw ku ñàkk ku toll ne Cheikh Seydil Hadji Malick nee na gestu ci sa càmm mooy gis ku toll ne Serigne Babacar Sy loo doon jooy nga war a noppi dëgg la moo tax xam nga lu mu ca teg dëgg la ala annani fi shukri rabbi bi mannihi ala annani fi shukri rabbi bi mannihi alayna bi najlin xaazamal aslu yartadu dégg nga dégg nga wax ji li mu wax dëgg la bi mu jooyee ba pare daf ni ala annani ànd ak jooy yëpp nag fi shukri rabbi maa ngi ci sant sama borom ci lan mu ni bi mannihi ci xéewale gim ñu xéewale alayna ci ñun mu xéewal nu bi najlin ci doom joo xam ne xaasa laq na maa la nga xam ne al aslu cosaan la yartadi moom la làmbaaye woon nee na Cheikh Seydil Hadji Malick dafa génn àdduna mbubb mi nga xam ne moom lañ ko solaloon biñ ko simmee ci Seydil Hadji Malick solal ko sëñ Babacar Sy mbubb ma ëppul yeesul du ëpp du yées du ëpp du yées dégg nga wax ji du ëpp du yées Seydil Hadji Malick nee na mbubb mi nga xam ne moom lañ jox moom la sëñ Babacar Cheikh Seydil Hadji Malick soloon dox ci mission bi nee na biñ ko simmee ci Seydil Hadji Malick biñ ko solalee sëñ Babacar Sy ëppul yeesul dafa yem ci moom képp moo tax mu ne ala annani fii shukri rabbi bi mannihi alayna bi najlin xaazamal aslu yartadi mu ni wala xarwa moom it dégg nga an yarisal walidu bi walidin dégg nga kama qaala haza najlu maddaahu man hudi fa najlu bnu usmana sariyi muzakirul atiq ibnu usmanin bu ayda muhammadin mu ni sëñ Babacar Sy daal wuutu gi mu wuutu bàyyam Seydil Hadji Malick mi ngi may imaginer loo te di ma janeerloo wuutu ga nga xam ne moom la Abu Bakri ni Siddiq wuutu woon yeneen bi te alayhi salaatu wa salaam dara manqué wul moo tax maam Alhaaji Abdou Aziz Dabakh ni ko yaa sayidi yaa abal mansouri jitukumoo azurukum artaji ghufrana zallati yaa sayidi yaa sayidi yaa abal mansour jitukumu azurukum artaji ghufrana zallati Cheikh Hadji Abdoulaye Sy Malick ne magam ju baax ji Serigne Babacar Sy Pape Diop Massar mu Serigne Babacar Sy lu mu wax Cheikh Hadji Abdoulaye Sy Malick ne lu mu wax magam ju baax ji Serigne Babacar Sy ya sayyidi ya abal mansour jitukumu azurukumu artaji ghufrana dhallati Cheikh Hadji Abdoulaye Sy Malick ne Serigne Babacar Sy Ali boy misel sambay naar Serigne Babacar Sy diara sambay naar coppati sambay naar ndar ndar borom sakar yàlla bi borom banakaara bi rakam ju baax ci sës si moom Cheikh Hadji Abdoulaye Sy Malick ne ya sayyidi
يا أبا المنصور جئتكم أزوركم أرتجي غفران ذلاتي بجايكم عند مولانا علي الصمدي وجاي وارد بدر جناتي شل حجب رئيس مالك ناصر باب كرسي وحالنا ليس يحفى علم العلماء كوكويكا عليكم سيدي فلتقضى حاجات سرين بابك وحالنا ليس يخفى عليكم سرين بابك سيشال حاجة بيس مالكنا وحالنا ليس يخفى عليكم موي سيدي فلتقضي حاجات سرين بابك سنامي بام دباخ نينكو ما داركم أحد يشكو حوائجه إلا ونال مناو دون ريبات برم بنا كاربي نيولين زياركو ركم جانينكو شيل حاجة بايسي مالك نينا سما مكجو باخجي سرين بابك لازم زيارة هذا الشيخ محتسبا تنال ما تبغي من المزيات نولين زيارة غورغي سرين بابا كرسي لازم زيارة هذا الشيخ إلا ونال منار دون ريباتي waaw xam nga loolu rakam ji moo ko def Serigne Babacar doo ma baal nga yëkkatiwaat ñett bayt bi ci kaw rek ma firi ko dimbali ma rek yaa sayidi yaa sayidi woowin la woo nga xam ni koo koy woo da nga koy ormal yaa sayidi ey yow sama sang bi yaa sayidi yaa sayidi ey yow mi nga xam ne yaay sama sang te ñoo bokk bàyyi ñoo bokk Alaaji Malick ah Cheikh Hadji Abdoulaye Sy Malick ne yaa sayidi Serigne Babacar sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu moom la Alaaji Abdou Aziz Dabakh rakkam di woo woowin wu neex wi naan ko yaa sayidi ey yow sang sama cheikh xalifati bahrul ilmi wal hikami nee na sayxul xalifati yow mi nga xam ne yaay cheikhul xalifa bahrul ilmi yaay géeju xam-xam wal xikami ak xam-xam bi nga xam ne ku ci jaamu yàlla mu jëriñ ko aami shariati adina li xayri dubul Serigne Babacar nee na sharia bi bari yoon nañu ko fi doon dëkk yaay ki ko aar ba kenn mënu koo jam mu yeete tey gindi man qad jaa yasal an diinihi la ko réer waa jaa ngi yow jafalul Serigne Cheikh Hadji Abdoulaye Sy Malick ne yaa sayidi yaa sayidi yow sama sang yaa abal Mansour yaa abal Mansour yow mi nga xam ne yaay bàyyi Cheikh Seydi Mouhamadunil Mansour jitukum nee na ñii ña nga takkee Louga ñii ña nga takkee Njàmbur ñii ña nga takkee feneen ñii ña nga takkee fu nekk ci gox yi àdduna yi uysi la lan lañ bëgg mooy nga faj aajo yi artaji xufraana dallati Alaaji Abdou nee na sama mag gi waaye damaa tilim te damaa bëgg ku ma fóot ba ma set bi jaayikum inda mawlaana ali samadi liñ bëgg ci yàlla ñu ngi koy sàkku bi jaayikum ci seen daraja ndax sëñ Babacar Sy ku màgg daraja ca yàlla la wa jaayihi waalidukum badru junnaati ñu ngi koy jaarit ci sa darajey waajur wa nga xam ne moo fi doon nit diine ji bi nga xam ne dafa lëndëm Cheikh Hadji Abdoulaye Sy Malick ne magam ju baax ji wa xaaluna laysa yaxfa Alaaji Abdou Aziz Dabakh mu ni sëñ Babacar Sy waa Dakar seen mbir nëbbuwul ci yow waa Louga seen mbir dëgguwul ci yow waa Tamba ñoom ñëpp a ngi takk utsi la te kenn ku ne la muy utsi xam nga ko mën nga koo fajal aajo yi wa xaaluna laysa yaxfa aleykum wa xaaluna suñu mbir laysa yaxfa déet muy aji nëbbu aleykum ci yéen sayidi fal taqdi xaajati sayidi yow sama sang waaye fal taqdi fajal waaye alxaajaati aajo yi ndax mën nga koo faj sëñ Babacar Sy ma zaarakum sëñ Babacar Sy Alaaji Abdou nee na ma zaarakum kenn mosuleen a ziyaare ma zaarakum ahadun ma zaarakum mosuleen a ziyaare ahadun kenn yasku xawaa'ijahu yasku muy tawat xawaa'ijahu ay aajoom illaa wa naala munaahu illaa wa naala lul am na munaahu mébatam doona ribaatin ci lul benn sikk ku mas a tawat sëñ Babacar Sy aajo ja faju na laazim ziyaarata haaja cheikh kon yow mi am aajo te mu tëj la nag laazim taqool ziyaarata haaja cheikh ziyaara sëriñ bu màgg bi sëriñ Babacar Sy laazim ziyaarata haaja cheikh bu oto yi paanee doxal ak tànk laa wax bu oto yi grévé rek jëmal doxal tànk ñëw Alaaji Miftaax Mbay sëriñ Babacar Sy laazim ziyaarata laazim taqool ak ziyaaratuhu ziyaara cheikh Seydi
Seydil Hadji Malick laazim taqool ziyaaratuhu ziyaar ki nga xam ne mooy maam Mouhamadul Mansour hada cheikhu kenn la mooy Serigne Babacar Sy muhtasiban ngay aji sakku tanaalu ma tabghi min al maziyat tanaalu da nga am ma tabghi la ngay sakku min al maziyat ci ay ndollant gaa yi ñëw yëpp am nañ dara dañoo bëgg ndollant ñii fi nekk ñëpp am dara laa wax ndollant la ñuy ut te Alaaji Abdu nee na ndollant li mi ngi ci poosu sëñ Babacar Sy am na ko ñaan leen ko mu jox leen ko kon kenn laazim ziyaratu hada cheikh muhtasiban mbaadu tanaalu ma tabghi min maziyati cheikh al khalifa waaw mooy Ali Boy Miser Sambay Naar jiyaare Sambay Naar coppati Sambay Naar ndar bi Serigne Babacar Sy mi ub nga lamb ji hadal asri kenn du ko miim ku nekk sempi na sampam dellu góor ni ki xar Serigne Babacar Sy yaa yanu yan bi tewoon ko sakku woo ku la aw te jàmbatoo ndax ni miik billahi yaa bari may Serigne Babacar Sy nandam siyaar ji mbay docteur tariqa bi waaye bari fay tànk aayu fa mbay min tiimi max naaw gaa ñi ñëw leen siyaara ji sëñ Abdou ne rakam ji ba jalaazim ziyarata hada cheikh muhtasiban tanaalu ma tabki min almadiyati waaw fa tabarakallahu insha allahu taala bu sooba yàlla fa tabarakallahu mbokki téléspectateurs yi gis ngeen jumaa jee xat moo tax émission bi gàtte nii mu gàtte nii waaye bu du woon ak loolu insha allahu taala dañuy dem ak yéen ba 1 heure mën nañ ko dem sax waaye xam nga déplacement télé moo mel noonu da ngay jóge fii dem fii ku gis sànq mbuub amin ku gis sànq mbuub xam ni woon ma nga woon ca kii ba après julli jumaa ji la ñuy def en direct incha allahu taala balay loolu dañuy def li nga xam mooy bayaan bi moo tax ñu gàttal émission bi pour nit ñi mën a xam ni rek li am ci ziar général bi lépp dara du leen ci ump fii ci Malikia TV leeru maam Cheikh Seydil Hadji Malick Miftah dañ lay sant bu baax a baax ci lii nga xamante ni moom la maam Cheikh Al Hadji Abba da baax def ci magam ju baax ji la nga ca njëkk a wax ci olofal ak lii mu wax fi ak li Serigne Babacar Sy wax boppam fa tabarakallahu mu doon ziar boo xam yàlla bu mu doon suñu mujj ziar yàlla bu mu doon suñu mujj ziar képp ku ñëw di ziar si ak li nga fiy wut si boo ko diisee yàlla ci barke Serigne Babacar Sy bu dara newul ci yow billahi boo demee dina fajow ci barke Serigne Babacar Sy kon ñu ngi ñaan yàlla suñu aajo yeeg suñu tawat yeeg la ko waykat ba xoon faju aajo gaaw na ca mbay tiis wu làqu gaaw na ca mbay man maa woy ni ñëw leen dem ziyaare ji Serigne Babacar Sy ndax ñu am lu ñu bëgg tanaalu ma tabtaxi min al maziyati kon donc yàlla nu yàlla dafa sutura ci barke Serigne Babacar Sy yàlla nu yàlla nangul ci barke Serigne Babacar Sy mi ngi noonu Miftah kon nga tàggatoo Miftah kon nga tàggatoo ndax heure bi jot na et demi jot na te doon bëgg dugal bayaan bi incha allahu taala ba nañ kii dëgg la waaw xam ñi ngi santaat yàlla di julliwaat ci yonent bi di ñaan yàlla mbooleem koo xam ni bàyyi ngoo ci gox yàlla na yàlla teg la ci yoonu jàmm ba nga agsi ak jàmm lépp loo fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu maam As yaakaar yi nga xam ni moom la nit ñi am ci Serigne Babacar Sy yàlla mënu koo neenal yàlla ëpp na jaamam ñi yaakaar nit muy tas yaakaar yi jàmm yi ca kooka kon rëg-rëg ji Ndar toogul Louga toogul Tamba toogul benn raison toogul ñëpp départ uti benn dëkk muy Tiwaawan ngir lan yàlla faj seeni aajo maam As loolu yàlla du ko seetaan yàlla du ko neenal de yaakaar ju for jooju nit ñi boo leen gisee ni ñuy ñaanee sëñ Babacar Sy nii ñuy jàkkaarloog moom ma ne kuy ñaan na nga ko ñaan ba ñaan ko sa xorom sa ngay xoromee sa cin bu ko xeeb ndax am na ko te mën na ko yëf yi jubóog yàlla la te góor gi juboo naag yàlla dama ni yëf yi jubóog yàlla la te góor gi juboo naag yàlla kon li ñuy ñaan nan ko ñaan bu ñëwee nañ jàng
attahiyaatu lillahi attahiyaatu lillahi azakiyaatu lillahi zakiyaatu lillahi attayibaatu salawaatu lillahi salawaatu lillahi ni assalaamu alayka assalaamu alayka ayyuhal waliyullahi ayyuhal waliyullahi yow mi nga xam ne yaay waliyub yàlla bi mooy Serigne Babacar Sy doo wax ayyuhan nabiyu déedéet tey nekkoo ca nabiyu tey yaa ngi ci waliyub yàlla bi yaa ngi ci waliyub yàlla bi waliyu yàlla bi Cheikh Al Khalifa Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy dëgg la dëgg la bu ko defee nga jàng la nga man saar wa nga mokkal wala salaatu ba nga mën a julli nga julli ko ci yonent bi waaw jàng peri lexlaas parce que jëmm la joo xam dafa soxla ñaan waaw kon boo ñëwee da nga koy ñaanal ba pare door koo ñaan waaye dam na ñoo xam dañuy ñëw rek tàllal seeni kurus sëñ Babacar Sy dama bëgg nangam déedéet da nga koy ñaanal moom mi tëdd ba pare soo ko ñaan ci yàlla jëmm mën ngaa yor sa kurus def téeméeri lexlaas waaw tëjee ko benn pere salaatul faat def ko hadiya yàlla na nga jéggal sëriñ Babacar Sy waaw boo paree nag tàllal say loxo ñaan la nga bëgg a ñaan yaa ko xam loo ñaan góor gi am na ko góor gi mën na ko wallaay waykat bi mu ni law lam turit nay la ma arjuhu min talabin min faydi joodika ma alhamtani talaman nee na yàlla li nga def sama xel mi ma la koy ñaan da nga ma koo bëgg a may ndax su ma ko bëggul woon a may doo ko def sama xel ba ma la koy ñaan barke Alaaji Malick dégg nga wax kat waaw li nga def sama xel ba ma la koy ñaan dama la koy ñaan yàlla da nga ma koo bëgg a may rek ndax soo ma ko bëggul woon a may doo ko def ci sama xel ma la koy ñaan kon lu fi sam xel daj ñaanal lu nar a faju la insha Allah kon yàlla na yàlla faj aajo yi yàlla na yàlla sàmm ñëpp amiin yàlla na yàlla aar ñëpp insha allah ziar bi yàlla bu mu doon suñu mujj ziar amiin yàlla na yàlla nangu ko amiin yàlla na yàlla seral yoon wi amiin ñëw ak dem amiin yàlla bu dara manqué incha allah ñu ngi nuyu ñëpp di ndokkeelaat xalifa bi ci bis bi ndax bisama moom bis bi bisama loolu la yàlla dogal waaye di ndokkeel it Serigne Maodo Sy Dabakh di ko nuyu baax moom it di ko ñaanal moom it démb waa daayiratu kiram dem nañ fa def fa ziyaara bu rëy wax dëgg yàlla maa ngi koy seetaan ci télé bi yàlla na yàlla sàmmal ñu ko ñun amuñu lu dul teewaawoon sagoowul lu dul teewaawoon ñun teewaawoon la ñu yàlla séddee te it doy nañu nag bu doon def nu ko séddee te doyuñu kon ñu jéem a uti leneen waaye yàlla séddee nañu teewaawoon te teewaawoon doy nañu doy nañu sëkk doy nañu daal waaw kon nag yàlla nay sunu muur ñu ngi nuyu suñu waaji alxaaji Papis Ndiaye mu baax mi waaw neewoon na dina xadara si waaw yàlla na ko yàlla mottali yàlla na yàlla mottali ko ñu ngi koy nuyu soxnaam soxna Tabara kër ga laa jaar waaye nuyu ma ko sax ndax yàkkamti damaa jaar wàcc bagage yi rek déparat maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Mouhamed moom fekk naa ko ca ëtt ba moom gis naa jot nañoo gisante moom te moom mooy kilifa ga boo gisee rek gis nga ñëpp di nuyu seen yaay Adja Nafi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak di nuyu borom ceeb bu neex ba nu mu tudd soxna Ayda ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaara di nuyu waa kër ga di nuyu sëñ Mansour nang waaw bu xalifa bi waaw ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaara xam naa tey dina fa agsi incha allah ba defee ñu ngi nuyu mbooleem usra almalike fu ñu mën a nekk di nuyu suñu waajur ca imam Abdoulahi Mbaye maa ngi koy nuyu ca Géejawaay di ko ziar di nuyu suñu waajuru jigéen soxna Anta ñu ngi koy nuyu baax di ziar di nuyu sopp yëpp waaye di nuyu nag soxna Fatima bu Serigne Babacar Sy soxna Fatima bintu Serigne Makhtar bu Serigne Babacar Sy moom Serigne Babacar Sy rek lay nooyee maa ngi koy nuyu di ko ziar baax di nuyu xarit yi ak soppe yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaw mbokk yi gis ngeen ko mi ngi noonu fa tabarakallahu ñu dellu si sant alhaaji Miftah Mbaye le grand professeur Mame Cheikh Seydi Hadji Malick sant mbokk téléspectateur Malikia TV sant téléspectatrice Malikia TV ñaan yàlla mu doon suñu mujj ziar ñaan yàlla mu doon suñu mujj ziar li ñu fi bëgg ko te di ko wut jaarale ko ci subhanahu wa taala moom yàlla ci barke góor gi borom bonekaare bi Serigne Babacar Sy am nañ ci yaakaar te Miftah man damay wax ni suñu ñaan gi mu nangu daal man yaakaar naa ni nañ ci am bu ñu jugee ci ziar bi insha allahu taala te ñaan naa ko fi mooy dem ziare ji ka nga xamante moom mi mooy secrétaire am moom mooy secrétaire u Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif yaa qutbu yaa gawsu yaa mawlaay yaa wazaru yaa muntahal amali mu ni ko yow billahi Cheikh Tidiane yaa qamaru te dinañ ko ziare ji bu ñu jugee ci ziar bi insha allahu taala pas-pas la rek ak ñaan ko yàlla nañ ko yàlla defal di nuyu alhaaji Papis Ndiaye di ko ziar di ko ñaanal bu baax a baax yal na ko yàlla sàmm te yàlla musal ko ci ndog ak pexem noonu waaw nuyu tamit laay mi nga xamante ni moom it fa tabarakallahu xarit Papis ak Cheikh Tidiane mi nekk ci caméra beeg ñoom Souleymane ak ñoom Mansour ñu leen nuyu di nuyu nag sunu usine bi nga xam mooy Vitale yal na ko yàlla sàmm te yëkkati ko ci kaw dund bi jaay rasulillahi nuyu alhaaji Amadou Niang ca Canada moom boo ko xoolee Serigne Babacar Sy ngay gis mi ngi ñuy seetaan direct alhaaji Amadou ne ko ana Miftah nee na ana mbaxane mi alhaaji Amadou Niang Miftah nee na mbaxane Serigne Babacar Sy ñu ngi koy xaar tabarakallah nuyu soxna Nabou ca Canada ca Angleterre ñu bëgg leen ziyaar leen di leen ñaanal bu baax waaye nuyu soxna si nag ca kër ga ñaanal ko soxna Fama yaayu Seydina Mouhamed Mbaye waaye nuyu
borom bis ba maam Cheikh Seydil Hadji Malick waaye nuyu soxna Fatou Bintu ak soxna Ndey Bousso nuyu soxna Fama yàlla na yàlla defal leen jàmm Miftaax da nga am looy bëgg a wax rek ñu ñaan dama am sama xarit bu baax bu ñuy wax Serigne Makumba Seck di tàggkatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam day def benn tàkkusaan incha allah samedi 25 avril lay doon 2026 waaw ca mbedd mu mag ca Farba foofa ca Yëmbal ña ci ñëpp bàyyi xel incha allah kacca kam cee àndal mooy soxna Ndey Astu Si bu Al Amin bu sëñ Abdou Aziz Al Amin alhamdulilah muy tàkkusaan gu am solo incha allah na ko ñëpp waajal wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu waaw fa tabarakallahu mbokk yi mi ngi noonu jumaa ji dugg na ndax ñi ngi ci moins 25 fa tabarakallahu kon ñu yamani fii ba ajjuma ak jàmm incha allahu taala ngeen ñaanal nu yàlla defal ñu sutura di nuyu sunu grand frère bii nga xamante si taalibi Serigne Babacar Sy la boo dee xool xadaratu jumaa yi léeg-léeg wala wasifa yi da nga koy seen ca minbar ba fële mu toog muy sunu mag di sunu kilifa di sunu wajur nag ndax kuli nuyu sunu góor gee Serigne Cheikh Tidiane moom it ñoom ñaar ñoo bokk dëkk ca kuli mi ngi nii toog a nuyu sunu waa ji yàlla na yàlla fay leen di ziar ñëpp di nuyu Abdoul Aziz Mbaye ñaanal ko yàlla may ko gudd fan nag nan ñaanal Abdoul Aziz yàlla may ko gudd fan ak wér Abdoul Aziz Mbaye yàlla na yàlla guddal fanam ñaanal Abdoul Aziz Mbaye yàlla guddal fanam ak sunu mag alxaaji Dudu Kenn Mbay ñi ay missionnaire lañu ci kër gi nan leen ñaanal yàlla guddal seen fan ñooy suñu idole ñun moom lañu ñun ñoom lañu amuñu leneen ñu ñaanal leen yàlla guddal seen fan ba ñu nekk seen ginnaaw yàlla guddal seen fan mbokk yi seen émission baa ngi noonu yàlla na yàlla defal ñu jàmm ak tawfiix yàlla mu doon suñu mujj ziar Serigne Cheikh bu sëñ Mansour mi ngi nii ñu ñuy ko ziar ko moom it fa tabaarakallaahu yàlla na yàlla sàmm ñu sàmm mbooloo mi jullit mbokk yi mi ngi noonu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ba beneen ajjuma incha allahu taala ñun ak yéen fii ci Malikia TV leeru maam Cheikh Seydi Hadji Malick ak juma mubarak asalaamualeykum اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم اللهم صل وسلم على نبي أتى mbay docteur tariqa bi bari fay tànk ay fa mbay min tibi maxna ci jaanan dem siyaare mbay mooy docteur tariqa bi bari fay tànk ay fa waaw may minti bi maxna waa Sénégal ñëw leen ziyaar si mbay docteur tariqa bi bari fi tànk ay fi ajaban mbay minti bi maxna ñëwti jaanan dem ziyaare mbay mooy docteur tariqa wallaay bari fi tànk ay fa waaw mbay minti bi maxna xalifa mbay way naa la kañ naa la jësil naa la jox naa la sama xol mbay kenn du yow fi ajaban mbay minti bi maxna nan dem siyaare mbay mooy docteur bi waaw wallaay bari fay tànk ay fa waaw mbay minti bi maxna xalifa mbay way naa la kañ naa la jësil naa la jox naa la sama xol mbay kenn du yow fi ajaban mbay minti bi maxna nan dem
siyaare mbay mooy docteur bi waaw wallaay bari fay tànk ay fa waaw mbay minti bi maana def leen ni xalifa dib jant loo bañ bañ mu tim la leeralal la nii la yàlla ajaban mbay minti bi maana yurti jannan dem siyaare mbay mooy docteur waaw wallaay bari fay tànk ay fa waaw mbay minti bi maana def leen ni leeram ya jolli na burhan seenu seen ko muy mel xati Makka seet seen ajaban mbay minti bi maana yurti jannan dem siyaare mbay yaay docteur waaw wallaay bari fay tànk ay fa waaw mbay minti bi maana loxo yi kuy kontur daayira yi danga jàngul xilaasu za ba ca buntum Muzayna ajaban mbay minti bi maana yurti jannan dem siyaare mbay mooy docteur waaw wallaay bari fay tànk ay fa mbay minti bi maana waa Sénégal jàngal Muzayna xam cosaanal daayira xalifa roy sunna si yoon ajaban mbay minti bi maana yurti jannan dem siyaare mbay mooy docteur waaw wallaay bari fay tànk ay fa waaw mbay minti bi maana boo ko jànge mbooloo ya dan dikkal sunu yónneen bi bu nu ñëwee Tiwaawan gis ko Saalum mbay minti bi maana yurti jannan dem siyaare mbay docteur taarixa be bari fay tànk ay fa mbay minti bi maana taalibe Cheikh ku bañ ni doo jiito xalifa mbay si kon bu chareti jiito fas daanu xaj naa ci mbay minti bi maana yurti jannan dem siyaare mbay mooy docteur taarixa dey bari fay tànk ay fa mbay minti bi maana Tijaan bëgg nañu mbay gëm nañu mbay sil nañu mbay jox nañu mbay sunu xol yi kenn du xalifa ajaban mbay minti bi maana yurti jannan dem siyaare mbay mooy docteur taarixa be bari fay tànk ay fa mbay minti bi maana def leen ni na yàlla xëcc fan weesal weñ gi yàlla na Burahmaan ak sëñ Babacar Si Mansour mbay minti bi maana yurti jannan dem siyaare mbay mooy docteur taarixa bari fay tànk ay fa mbay minti bi maana def leen ni na yàlla xëcc fan weesal weñ gi yàlla na Burahmaan ak sëñ Maodo ki rakkam mbay minti bi maana yurti jannan dem siyaare mbay mooy docteur taarixa bari fay tànk ay fa mbay minti bi maana def leen ni na yàlla xëcc fan weesal weñ gi yàlla na Burahmaan al xalifa mbay dondo mbay minti bi maana mbay docteur tariqa bi bari fay tànk ay fa mbay minti bi maana yurti jannan dem siyaare mbay mooy docteur tariqa bi bari fay tànk ay fa waaw mbay minti bi maana waa Sénégal ñëw leen ziyaar si mbay docteur tariqa bi bari fi tànk ay fi mbay minti bi maana yurti jannan dem
siyaare mbay mooy docteur bi waaw wallaay bari fi tànk ay fa waaw mbay minti bi maana xalifa mbay way naa la kañ naa la jësil naa la jox naa la sama xol mbay kenn du yow fi ajaban mbay minti bi max naa woo nañ dem siyaare mbay mooy docteur bi waaw wallaay bari fay tànk ay fa waaw mbay minti bi max naa xalifa mbay way naa la kañ naa la jësil naa la jox naa la sama xol mbay kenn du yow fi ajaban mbay minti bi max naa woo nañ dem siyaare mbay mooy docteur bi waaw wallaay bari fay tànk ay fa waaw mbay minti bi max naa def leen ni xalifa dib jant loo bañ mu tiim la leeralal la nii la yàlla ajaban mbay minti bi max naa nañ dem siyaare mbay mooy docteur bi waaw wallaay bari fay tànk ay fa waaw mbay minti bi max naa def leen ni leeram ya jolli na burhan seenu seen ko muy mel xati Makka seet seen ajaban mbay minti bi max naa nañ dem siyaare mbay yaay docteur bi waaw wallaay bari fay tànk ay fa waaw mbay minti bi max naa loxo yi kuy kontur daayira yi danga jàngul xilaasu za ba ca buntum mu zeyna ajaban mbay minti bi max naa nañ dem siyaare mbay mooy docteur bi waaw wallaay bari fay tànk ay fa mbay minti bi max naa waa Sénégal jàngal mu zeyna xam coosaanal daayira xalifa roy sunna si yoon ajaban mbay minti bi max naa nañ dem siyaare mbay mooy docteur bi waaw wallaay bari fay tànk ay fa waaw mbay minti bi max naa boo ko jàngee mbooloo ya dan yàggal sunu yónneen bi bu nu ñëwee Tiwaawan gis ko Saalum ajaban mbay minti bi max naa nañ dem siyaare mbay docteur taarixa bi bari fay tànk ay fa mbay minti bi max naa taalibe Cheikh ku bañ ni dooji xalifa mbay si kon bu chareti jiitoo fas daanu xaj naa ca mbay minti bi max naa nañ dem siyaare mbay mooy docteur taarixa bi bari fay tànk ay fa mbay minti bi max naa Tijaan bëgg nañu mbay gëm nañu mbay sil nañu mbay jox nañu mbay sunu xol yi kenn du xalifa ajaban mbay minti bi max naa Tijaan nañ dem siyaare mbay mooy docteur taarixa bi bari fay tànk ay fa mbay minti bi max naa def leen ni na yàlla xëcc fan mi weesal weñ gi yàlla na buramaana sëñ Babacar Si Mansour mbay minti bi max naa Tijaan nañ dem siyaare mbay mooy docteur bi taarixa bi bari fay tànk ay fa mbay minti bi max naa def leen ni na yàlla xëcc fan mi weesal weñ gi yàlla na buramaana sëñ Maodo ki rakkam mbay minti bi max naa Tijaan nañ dem siyaare mbay mooy docteur taarixa bi
bari fay tànk ay fa mbay mi tibi maxnaa def leen ni na yàlla xëcc fan weesal wen gi yàlla burra maanal xalifa mbay dondo mbay mi tibi maxnaa c'est trondo bay mbay dondo nee na 1954 la ñëw ni ko góor gi dama am barkeelu ba ma defoon ci yow ne nettali ko mag ñaa ngi toog ne ba may wàcc Serigne Babacar daawul blessé njaboot ci mbooloo ne mënoon na ma ko wax ca mbooloo ba waaye ni góor gi mamaloo dab ko neel Babacar woyam wii mag ñee ko ko sant ndax fu ma jaar ak Seydi Hadji Malick ci loolu wax na ko ci woyi te waxuma ko fenn rek la juumee nee ko Maodo joxuma manto jàllaa bi la ma jox xam nga bàyyi mbay dañu leen mi mantoom addiyaal mbay mu ni nee ko jàllaa bi la mu di ndi manto ni lemmi jalbaab te woy wi damul ne 1954 la ne ma tiim ko naan ku ko am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy waaw ku ko am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy mbay si ku ko am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy ku ko am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy waaw nanu waylo seeti mbay si moo ko jar moo mata am ku ko am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy yàlla yoneen Cheikh Tidiane ak Maodo si ñoo tànn mbay nan ko siis ba ngogu toogal yaa fu doon xawsu bu tey mbay si ku ko am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy ku ko am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy waaw yàlla yoneen Cheikh Tidiane ak Maodo si ñoo tànn mbay waaw naan ko siis ba ngogu toogal yaa fu doon xawsu bu tey Seydi Mbay Si du morom moo mata am moo mata roy moo fu teg tey ñaari tànkam ci sunna yoneen bu tey mbay si ku ko am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy kenn du bàyyi mbay doon ku ko am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy waaw Seydi Mbay Si du morom moo mata am moo mata roy waaw moo fu teg tey ñaari tànkam ci sunna yoneen bu tey boo xamul mbay moo fu yor siis bi yoneen daan tooge mooy alquran ak hadith jublu ci am yàlla bu doy mbay si ku ko am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy ku ko am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy waaw boo xamul mbay moo fu yor siis bi yoneen daan tooge mooy alquran ak hadith ak jublu ci am yàlla bu doy Seydi Mbay Sey géeju xam-xam
ku fu naw say téere tey boo dajee mbay sukuraam nen du bëreek xeer kenn du mbay bay si ku ko am nga yónne am Maodo am Cheikh mi nu doy waaw ku ko am nga yónne am Maodo am Cheikh mi nu doy waaw Seydi Mbay Si géeju xam-xam ku fu naw say téere tey boo dajek mbay sukuraam nen du bëy am Maodo am Cheikh mi nu doy ku ko am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy góor gi am na xam-xam am wilaaya am diraaya ami may góor gi am na xam-xam am wilaaya am diraaya ami may góor gi am na xam-xam am wilaaya am diraaya ami may li ko buur laawu defal an ko ni kaar moomata ngoy tukkulóor ak wala fakk naar ku ci musalam bëtu mbay góor gi booleek la nga xam yàggi la tey moomata ngoy bay si ku ko am nga yónne am Maodo am Cheikh mi nu doy ku ko am nga yónne am Maodo am Cheikh mi nu doy waaw tukkulóor wala fakk naar ku ci muslam bëtu mbay góor gi booleek la nga xam yàggi la tey moomata ngoy gaay kon kuy gàtt xel naan du ma ñaanal Seydi Mbay Maodo ñaanal na ko cekki njaal bindu jaas nan wattu ay bay si ku ko am nga yónne am Maodo am Cheikh mi nu doy ana soppee bay bay doon waay Cheikh mi nu doy waaw gaay yi kon kuy gàtt xel naan du ma ñaanal Seydi Mbay Maodo ñaanal na ko cëk njaal bindu jaas nan wattu ay moom kay dafa tolloo ku ko ñaanal